lillahi wa inna ilayhi rajiun nii la Sénégal yeewoo de niki démb ci dibéer gi 24 heures yéene kaay ne ma dimanche bu metti dimanche bu tiis dimanche goo xam ni doy na waar lool Sénégal daal di koy yeewoo niki démb l'info yéene kaay ne ko Sénégal cib dëj la nekk Dakar Times daal ne ko douleur nationale niki démb la ñu am Tribune yéene kaay ne ko njombe gaa ngi xewee sa sikilo ab accident boo xam ni juróom fukk ci bakkan ñoo fa daal di rot l'indépendant ne ko déet fanweer ak juróom ñeent la 24 heures yéene kaay ne ko déet ñeent fukk ci bakkan ñoo fa rot réew mi quotidien ne ko juróom fukk ak ñett ci bakkan ñoo fa rot Tribune yéene kaay ne ko ëpp na juróom fukk en tout cas ci bakkan yoo xam ne daal di dañuy rot ci ñaari bus yoo xam ne ñoo daal di mbëkkante moom président Macky Sall yéene kaay bi des médias bi ne woote na ab dëjub ñetti fan conseil interministériel boo xam ne war nañ ko def ngir jël ay mesures yu doy waar Tribune yéene kaay ne ma xalif général des mourides ba ngay sàkku ñu daal di wàcce kaamil ci réew mi Les Échos yéene kaay ne ma xalif général des Tidianes ni ki tey dina wax Tribune yéene kaay ne ko tey jii moom Serigne Babacar Sy Mansour jox na rendez-vous sénégalais yi ngir wax ak ñoom moom président Macky Sall yéene kaay bi des médias bi ne ma am na enveloppe bu ñaari téeméeri million boo xam ni dégagé na ko système mu transport beet sàll ngaari lam tooro buur géde nee na faw ñu soppi ko ndax nag dëgg-dëgg jëralul bakkanuk doomu aadama yi ciy jaar Emmanuel Macron bokk ak ñun naqar bi xam le ni France ma ngay jaale Sénégal tey it wéy di nekk ci wetam Dakar Times ne metti na de kuy sénégalais ni ki démb yëg nga lu sa xol tooyee 24 heures yéen kaay ne ma ni ki barki démb la drame bi am ñetti waxtu bi mu tegalee fukki simili ak juróom ma nga amee ci commune bu Kayi fa dendee ak Sikilo arrondissement bu ñibbi la accident bi amee ci département bu Kaffrine réew mi ko di naan man terrorisme la de terrorisme boo xam ni yéen ci chauffeur ñoo ko nekkee homicide la ak maatay boo xam ne ñu ngi koy def ci suñu tali yi Tribune yéen kaay ne ma Bougane Gueye Dany ma nga ca Kaffrine di taxaw ña nga xam ne ñoo gaañu ak ñi faatu la ci biir l'accident boobee moom Bougane Gueye Dany ne nemmeeku na ña nga xam ne ñoo ami gaañu xam leen ni it accident bi war naa tax ñu xoolaat suñu bopp dëgg-dëgg xoolaat suñuy jëfalin mi ngi sàkku ci gouvernement bu président Macky Sall bii ñu jël ay mesures ca war ngir accident yu ni mel nag dootul amati ci réew mi Mansour Faye ministre des transports ci Le Soleil yéen kaay ne accident bu méttee nii mësta am ba Sénégal sosoo ak tey Bougane Gueye Dany ci Tribune yéen kaay naan koon te ngeen war a poster ay unité médicale ci tali yi ci route nationale bi te ngeen yaatal route yi yokkaat at ñi nga xam ne ñoo war a am permis tàggatu gi it ñu gën koo taral ay équipe d'urgence yoo xam ne ay hélicoptère lan ngeen koy taxawal ngir bu tali bi amee accident ñu gaaw a mën a sauver nit ñi l'indépendant yéen kaay naan man ñaari téeméeri million moom gouvernement gu Sénégal génnee na ko ci gafaam ngir jàppale ko ña nga xam ne ñoo ci am gaañu waaye njabootu ñu faatu yéen kaay bi naan man loo ci mënti waxit coow li coowal horaire la l'observateur ne horaire yi dee ngi jeexal gaa yi ci bilan bu officiel fanweer ak juróom-ñeent ci doomu aadama ñoo ca faatu téeméer ñoo ca am ay gaañu yéen kaay bi ne ma tey laa lay limal ñenn ñoo xam ne nag seenu histoire am na ci biir faatu gi ni ki barki démb te nga jàpp ne toll ci ñaar fukk ci ay néew la ñu identifié gum la ca des kenn xamagu leen moom L'Obs ne ma am na ca soxna goo xam ne laataa moo faatu da doon laajte doomam bu góor bi nga xam ne accident bi da koo sànni ci biti awalum mi ñàkk bakkanam te dafa woon noonu lor ba am juróom benn ci weer yéen kaay bi ne ma ñaar ñoo bokk benn baay faatu nañ ci accident bi ab soxna su am juróom ñetti fukki at ak ñaar nga xam ne buy mooy wajaasam bu njëkk ci bus daal di cay faatu ci accident bi Tribune yéen kaay naan man ñeenti accident yoo xam ne dafa faati bakkan am na ci lu tollu juróom benn ci ay fan L'Observateur naan kon juróom benn fukk ak juróom ci doomu aadama daal dina ñuy faatu ci benn weer fii ci Sénégal bés bi Le Jour ne ko juróom ñaari téeméer ci doomu aadama ñoo daal di faatu diggante janvier 2022 ak tey jii ci réew mi Libération yéen kaay ne ma ñaari bus yi boo boolee la ñu boot lu toll ci téeméer ak ñeent fukk ci voyageur la ñu yeboon moom bus bi nga xam ni moo waral accident bi bañ ko saytoo benn ci ay pneu baaxul Ibrahima Ndongo expert en transport ci bés bi Le Jour ne ma ne la pneu yi mën naa bañoon claté de bu nekkoon ni vitesse bi ak itam lan nu yeb bariwul ba jéggi dayoo L'Enquête ko di jeene sàggan rek de sàggan gi daal dinay jural faatu bakkan yoo xam ne daal dinay sakkan lool ay nit yoo xam ne gaañu yi metti na ay koor yoo xam ne daal dina ñuy daggatoo gu miti Libération yéene kaay ne ma am na ci blessé yoo xam ne la ca ëpp saa si tembe ña nga ca réanimation ga Youssou Diallo naan nga la waay buñ ko politiqué nañ xam ne yàlla mooy faat benn doomu aadama amul sañ-sañ ci faatu bakkan Walf ko di jeemeel ni ku naan maan waaye sabab lu it da cay am deret jaa ngi bëgg bari ci suñu tali yi moom président Macky Sall day ma nga taxaw victime yi ñu war a jëli ay mesures yoo xam ni Walf ko di jeema nga naan mbaa buñ ko jëlee du mel ni yéen fi jëloon daal di leen di tàbbal géej fa yàllaaw Ousmane Sonko daal dinay dakkal nemmeeku tuuram ba ñaari téeméeri million président Macky Sall jox na ko ñi nekkoon te accident ba l'évidence yéen kaay ne ma boobu day ma ngay waajal waxeetam moom président Macky Sall ndax nag daal dinañ koy investir ngir présidentielle 2024 ba Tribune yéen kaay ne ma loolu day kenn du ca mooy Ismaïla Madior Fall ma nga xam ne ca haute couture la daal di jugee daal di mujjee nag ci dabadaax ndax nag ba muy neex Tribune yéen kaay ne ma moom Ismaïla Madior Fall ab tenue 2 pièces la daal di ñëwoon bu rafet jongoma lool jekku lool mu daal
daal di fexe ba solal ko patron xam leen ni nag bile costume bu jekk ku ko jéem a retouche daal di koy yàq moom Ismaïla moo ko laalal boppam fas yéene soppiwaat costume ba def ko 3 pièces te du jot ndax nag saa si tembe costume 3 pièces xewatul El Hassan Sall naan kon constitution bu réewum Sénégal dafa leer te amul benn interprétation boo xam ne mënees na ko ci def mani la kenn amul sañ-sañ am lu ëpp ñaari mandat ci réew mi loolu jeexal na wax bu juróomi at ak bu juróom ñaari at moo ci am ñaari mandat la ñu wax ku ko am mënatoo amaat beneen ak nu mënti tool nag El Hassan naan jaxase xel yeeg naxasaale gi na dakk juróom ñaari at geeg juróomi at gi ñuy wax na dakk constitution bi yoonam nekkul ci juróom ñaar ak juróom moom waxi mandat la wax te ñaar la ni kenn mënu koo weesu ci réew mi loolu moom ub na lamb ji jeex na Les Échos yéene kaay ne ma kiwub lamb mooy Karim Meïssa Wade ab communiqué bu mu bëggoon defal waa parti démocratique sénégalais statut WhatsApp la ko def gaay jaaxle boobu Tribune yéene kaay ne ma sàmm sunu Sénégal soxna yi ña nga daje woon ca Thiès ci week-end bi amal forum boo xam ne nag dañuy xool nees yeewee xeluk askan wi rawatina yu soxna yi ba ñu mën a demal seen cëggal guy wan soxna yi lan mooy force waaye itam faiblesse bu entrepreneuriat féminin wan leen yoon wi nga xam ni mën nañ ko daal di joyantee Fatou Bintou Ndiaye naan leen soxna yi war ñoo nekk ñuy seetaan waaye dañoo war a nekk ci biir système bi di ci def ak dindi di ca jëli dogal waaye itam di ca jël ay position réew mi metti na metti goo xam ne nii ku taxaw di seetaan dëgg-dëgg complice nga ci coono yi sénégalais yi di dund Tribune yéene kaay na ak lu mën a am bu leen fàtte ni Sénégal ak ci naqar moom président Macky Sall ñaari téeméeri million mu daal di koy jébbal ña nga xam ni ñoo faatule waaye itam am gaañu-gaañu ci accident bi yor ni bu leen fàtte ni président Macky Sall investir nañ ko ay ñoñam ñoo ko bëggal ñetteel bi mandat ñaari téeméeri million ñu def ko it ci manifestation gi ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.